Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan. Ah bon? mukk. la yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey moo mais Modou sa yaram daa tàng ma ne ko non c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee mënu ma xoolal bu rëy waxal rek yoroo benn dërëm jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. ma jaar bureau mu yëkkati 5 millions jox ma ni ma tàmbalil ma tàmbali fondement yëkkati ba kuule des ci mu jaaraat fi ne ma di ree mu jaar fi di ree ma ne ko ay lan la mu ne ma jaar naa sa kër gi xam naa ne kuule la dese ma ne ko xoolal man faalewu ma la Europe laa jëm damay tourné ji bu ma ñibbisee damay yor xaalis mu ne ma xam naa la yoroo dara yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma ni ma kuuleel barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari yëkkatiwaat 2 millions jox ma. kenn du ma may terrain di ma tabaxal man kenn du ma yóbbaale. man nag war naa xoolaat saa bopp xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil ñaanal ma ci yàlla. téqal man kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal tey laa ko gën a wax. Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan. Ah bon? mukk. dama lay leeralal man damaa mën sama nit mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul. tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak Oustaz Pape Hann mooy fen ndax dem nanu Pape ba fen nar a tukkal àdduna dem nanu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk ma duggoon Pape nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen. mais Alaaji Modou keroog bi ñu ko laajee moom rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko ndax jullit dana njaaloo seytaane mën na koo mën ba mu def ko mu tuub delluwaat bañ caa delluwaat waaye bi ñu ko laajee moom rasulullah yi ndax jullit dana fen dafa jug toog mu Seydina Muhammad ak tëy ga ak hëyba ba kanam nga soppiku mu ni leen al mu'minu laa yegsi jullit du fen mukk moom rasulullah kon kuy fen Alaaji Modou bul ko boole ci jullit ñi kon kuy fen Alaaji Modou bul ko boole ci jullit ñi. 49 millions xam nga ñaata la ci Aziz def. 8 millions te daf ma koo lebal. Ah d'accord. tey laa lay nettali lu ma bëgg la wax. mais foo ñu leeral. waaw 8 millions la ma Aziz Ndiaye lebal waxuma may de lebal. gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey moo mais Modou sa yaram daa tàng ma ne ko non c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee mënu ma xoolal bu rëy waxal rek yoroo benn dërëm jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. ki di ree ma ne ko ay lan la mu ne ma jaar naa sa kër gi xam naa ne kuulee la dese ma ne ko xoolal man faalewu ma la Europe laa jëm damay tourné ji bu ma ñibbisee damay yor xaalis mu ne ma xam naa la yoroo dara yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma ni ma kuuleel. bi ma évaluer sama kër li ma ci def lépp ci tabax bi xam nga ñaata la. ñaata la 49 millions. te xaalis la. 49 millions xam nga ñaata la ci Aziz def. 8 millions te daf ma koo lebal. 8 millions te daf ma koo lebal. kon ko da ngaa mën a fen lu nu wax nga ni yaa ko xam tax xamoo lu nu si. da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndaluma oto. Macky jëndaluma oto. ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram di borom këru réew di borom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndaluma oto. xam nga man sama xaalis ci lu muy jar. oto bee avion bu cher hôtel yu cher ca Paris ma tëdd noos lekk ko mu jeex. Oustaz da ngaa bëgg luxe nag loolu ñu ngi la koy wax. parce que damay dund.